Ahmed Ndiaye. jërë ngeen jëf waykat bi fi waxoon ne bu sage-femme doon nettali àdduna tas nay leen ko na ci teg ne bu ñu gerewee àdduna tukki ubbi l'observateur sage-femme yi réew mi gerew bi ñu xëyee démb ci alxames ji yéenekaay bi nee nañu wex na xatt jigéen ñu wérul ñi waroon a wasin démb la ñu gis ci hôpital Youssou Mbargane Diop bu Rufisque xale bu jigéen bu doon matu ànd ak ndeyam dem fa waaye taxi bi leen wàcce woon bàyyiwu leen fa nañu ñëwee noonee la ñu delloo ndax sage-femme yi dañu ne duñu ko laal yéenekaay bi nañu teddu foofee rek ne l'observateur mi ngi ñuy nittilit ni ñuy dundee gerewu sage-femme yi ca Mbuur dundee ko ni ca Tambacounda ca Njaaréem ak ca Kolda Sud Quotidien nañu alxames gu ñuul kukk la ñu dund démb ci l'hôpital réew mi paj mu sooxe ba far mujj toog agent de santé yi paralysé nañu doxinu hôpital yi accouchement amul ci maternité réew mi lu dul urgence daal fajkat yi laaluñu ko démb ak tumuranke gu rëy journal Sud Quotidien nee nañu askan wi dund nañu ko démb ci réew mi Quotidien nañu accouchement amul démb baa bokk ameewul ci hôpital public yi ndax gerew bi sage-femme yi xëyewoon démb ngir doon jàppale seen natangoy sage-femme yi ñu tëyee ca Louga ci faatu ndem si yàlla asu soxna léegi ko nañu waaye coono bu askan wi daj rek ci gerewu sage-femme yi ñoom sage-femme yi doon gerew dégg nañu lu ko raw ci réseaux sociaux yi lu nekk la leen internet di yàq nee nañu bu ñu jugee ci lii ne jigéen ñu xoolaat bu baax a baax ndax baatub sage-femme bi ñu leen tuddee mérité nañ ko am déet ne seen jëfi démb ji daray sagesse amu ci ñu néeg lañu ay raykati nit lañu ñu irresponsable lañu te dañu leen a war a xool ba xàmmee leen dàq leen wut yeneen sage-femme yu sage journal bés bi nañu guddi yu ñu toll feebar ci réew mi risque la danger de mort gis nañu démb ci réew mi ay jigéeni biir yu dund li ndeem si yàlla asu soxna dund mu di toll ci matu gisoo kenn ku la taxaw kenn faalewu la libération nañu wax ji sax de dafa des ne bu weesoo hôpital yi pharmacie privée yi ci réew mi ñoom it ab gerew la ñuy xëyee tey ji danañu tëj seeni pharmacie 8 heures ci suba ba 3 heures ci ngoon seen natango bii di docteur Aïcha Goudiam bu la grande pharmacie la ñuy jàppale kii di directeur pharmacie ak médicament it ñoom pharmacien privé yi ci réew mi li ñu bëgg mooy mu dàq ko dóor dàq bu rëy am na ci police réew mi l'observateur nañu démb la dogal bi wadd commissaire de police yu bari jëlee nañ leen fa ñu ne woon yóbbu leen feneen ba ca dik sax di division investigation criminelle commissaire Aliou Ba ma fa ne woon jëlee nañu ko fa ku ñu naan commissaire Adramé Sarr mooy léegi njiital division investigation criminelle libération dañu xamal ne changement yi yamul foofee rek dem na ba ca police bu Touba ca police bu Mbacké ca Médina ca Thiaroye ca Grand Yoff ca Guédiawaye ca Parcelles Assainies ak ca Ziguinchor journal La Tribune nañu Macky fa jaare na ci moom it yéenekaay bi di laaj ana lu Macky Sall di waajal ak di ko nas ba mu waral mu xëy rek indik salfaañoo yu ni mel ci biir police bi góor gi di Abdoulaye Wade mi ngi waajal bu baax a baax élection législative yi journal L'Info bind na ci jamono ji opposition bi di wax ak di seet nu ñu mën a booloo ba am majorité ci assemblée nationale Abdoulaye Wade moom nee na fi ñu ko waa wàllu xutti yoonu boppam ànd ko nag ak waa partem di parti démocratique Sénégal Wade taxawal na directoire de campagne am ba jox ko député ba woon Mamadou Lamine Thiam maire bu Kébémer mu jiite ko source nañu Abdoulaye Wade coalition bu yaatu la bëgg ci woowile wàlla tàllal na loxo ñépp ba mu des waa yeewi askan wi ñoom ñooñee sax di waa yeewi askan wi source mi ngi ñuy xamal ne ñu war a gërëm ak a sant Alaaji Malick Gakou lañu ne budul woon ak Malick Gakou waaye yeewi askan wi danañu tuskare ne bi ñuy dem ci élection locale yi Malick Gakou moo leen abaloon fanweeri million ngir ñu joxe caution keroog it jël na ab siège am mu di siège bu grand parti jox leen ngir ñu def ko QG di seenub quartier général ne siège bu taxawu Sénégal bañ doon daje muntuñ faa daje yëf yo dafa xat ab puqus la xajatuñu fa hôtel international de la VDN nit mënatuñ faa daje ne ñetti fan lañ fa def gis ne fii bu ñu fi continuer dootuñu amati luñ fa faye